asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax maa ngi ñaan ci barkeb alxuraanu karim sama vidéo tey bi képp ku yàlla dogal nga dox ba yem ci maa ngi lay ñaan ci barkeb alxuraanu karim nanga ma ko partagel te yàlla rek tax li may bëgg a wax ni ñor na ma lool maa ngi ñaan yàlla sama borom subhaanahu wa taala ci barkeb turam biñu naan Achafi képp koo xamante ni gis nga vidéo bi ba nga partagé ko yàlla na la yàlla musal ci tawat joo xamante ni amul saafara waaye yàlla na ci yàlla musal sa njaboot gépp barke alxuraanu karim yàlla sunu borom sama vidéo tey bi maa ngi ñaan képp koo gis ba partagé ko ba ñu am ci saafara ci lii ñuy bëgg a wax yàlla na la yàlla musal ci tawat joo xam ne dana gàllankoor sak ndaw wala mu musal ci tamit sa mbooleem njaboot barkeb alxuraan ngir yàlla ak yonent bi partagé leen ma vidéo bi mbokk yi jamono bii ñu toll nawet bi di wàcc tawat yu baree bari day dugg ci dëkk yi rawatina ci biir daara yi moo tax maa ngi tàllal loxo association yi nga xam ne dañoo ànd ngir wàllum santé wala ONG yi nga xamante ne nii dañoo ànd ngir wàllum wér-gi-yaram mbokk yi jamono jii may wax ak yéen daara yi soxla na ko lool da ngay dugg daara yoo xam ne digganteem ak pharmacie dina ëpp 50 kilomètres moo tax ma leen di ñaan yéen ONG yooyu ak association de santé yooyu bu leen ko yàlla mën loowee ngeen mobiliser li ngeen mën a mobiliser ci ay médecins ngeen dem ci daara yooyu nga xam ne dafa sori pharmacie daara yooyu nga xam ne dafay sori pharmacie ngeen dimbali ñu ci garab yi may bëgg a wax luy faj sibiru na ngeen ko indaale te yàlla tax loo xamante ni day faj ay warwaraanu xale ngeen indaale ko te yàlla tax ay anti allergie su ngeen ko amee indaale leen ko te yàlla tax liy faj góom su ngeen ko amee na ngeen ko indaale te yàlla tax luy faj yaram buy tàng ak a metti na ngeen ko indaale te yàlla tax bu leen fàtte li nga xam ne day faj saan ngeen dajale garab yooyu yëpp xool li ngeen mën a mobiliser ci ay médecin ngeen àndandoog ñoom ñëpp ngeen xool bërëb yi nga xamante ni ngeen ko def ay zone ñii dem ci zone bi ñii dem ci zone bi ngir mu daj ngir yàlla ak yonent bi képp ku ma ci woo incha allahu rabbi dinaa la ci orienté du seenu sàggani waajur ndax mus naa am gëm-gëm boobu dugg ci benn daara bi ma fa demee ma fekk fa ñaari gone yu tëdd fekk ma leen di yóbbul ceeb bi ma ñëwee ma laaj sëriñ daara mu ni kenn ki sama doom la ma ne ko keneen ki nag mu ne ma kii de waajuram ba mu ko fi indee boobu ba tey jaaraatu fi ma daal leen di jël yóbbu leen ndeysaan ci case de santé maa ngi sant bu baax a baax tamit case de santé yi na xam naa ni seeni matuwaay matul sax waaye liñ jot a am ñu ngi ciy góorgóorlu ba ciy taxaw askan wi seen kéem kàttan yàlla na leen yàlla fay bi ma ñëwee ñu sampal leen biteel daal leen bindal ay ordonnance yàlla jàppandal ko si ñun bañ mën koo jënd ñu pare ma ni sëñ daara bi kii de damaa bëggoon yóbbu ko ci waajuram ndax ma xam kan mooy waajuram ak xool tamit situation waajuram ndax boobu maa ngi fa yóbbaale dereetu gone ak yëg-yëg bi ma am ci ni waajur ndaka lay mën a bàyyee doom ci daara lu mat ñaari at lijjantiwu ko mu am ku ma booleel ñu ànd dem ci dëkk ba waaye mbokk yi ba ma fa yëgee li ma njëkk a gis daanaka moo ma tuuse ndax sëriñ daara maanaam baayam ca mujjantalu dëkk ba daanaka fa la dëkk ca mujjantalu dëkk ba ma ñëw fekk ko muy tekki mbaam